بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه seetal loolu mu mel ni Cheikh naka jëkk noonu lay liggéeyee moom dafay fekk li xew yi te nga nekk ca mu won la ne am na lu ko gën waaw parce que ku ne xam na ni jamono lu mu gën a dem jaamu yàlla di gën a sellati loolu ñépp xam na ko li ci Maodo wax rekk ci ni'matu afil jaani doy na sëkk li ci Cheikh waxit dëgg ci testament spirituel am doy na sëkk li ci Cheikh El Hadj Omar wax ci téereem boobu nga xam ni tabarkalla muy maqasid doy na sëkk mu mel ni kon li ci mat a bàyyi xel mooy seet fooy jaar aada ba du lekk sa diine ba mu jeex takk te loolu la la cay dimbale mooy yëg gooy yëg ni tubaab yi seen côté sakk na te matérialisme dégradant moo ko sakk nga yëg ni sa maam yi seen profondeur sakk na te archaïsme bu débordant moo ko sakk waaw su ko defee borom baa ngi taxaw di la nekk waaw yonent baa ngi taxaw di la nekk yow yaa xam te yonent bi nag dama dem Makka am lu buur ba wax ak man gannaaw ga mu ni ma bii yoon daal bala ngaa dellu nga dem Taïf waaw bu ma ko waxee rekk xaw naa sàcc yëg tuuti rekk lu tax mu wax ko mu ni ma na nga jaar Hëdda sa mbokk ma Burhan Sayfi Diin yaay ji dafa faatu te mu saalit ci bu metti su ko defee nga waxtaan ak moom ci guddi gi muy bésu alxemes yàlla te ma dem fanaan ca moom waxtaan ak moom julli suba ba noppi continuer jëm Taïf fekk Muhammad Surur Sabbaan ma nga fa di ma xaar buur baa ko fa yabal bi ma ñëwee muy suba àjjuma ñu commencé waxtaan naka la tisbaar jot rekk fekk roi baa ngi agsi ndeke mënul muñ waxtaan wa te ñeenti nit rekk lañu waaye bëgg na fekke waxtaan wa mais li mu doon bëgg a wone moo doon boobu yéeneem
moo doon boole diine yépp ñu nekk benn. te dafa mel ni xalaat ba ci leetar yu ma bindoon la ko jële. benn conseiller bu ko yéene jàmm ni ma wax ko ni ko bu mu ko précipité mukk. ni ma ñamewuma ko ko wax ndax moo ko waxoon ci suba balaa ngoon àdduna tukki waaye wax ko ni ko bu mu ko précipité mukk ndax ci ni ma ko gisee ñoom seen projet yépp ci prestige lay dellu te prestige kese kese amul njëriñ. lu mat a bàyyi xel la waaw ndax baatu prestige dama ko dégg ñetti yoon te bu ci ne ci continent la jóge bu bokkul ak moroom waaw waaw ma ni moom de bët du yenu waaye xam na lu boppaatal tabarkalla te ñoom ñëw nañu bi fii te ñoom ñoo ma ko bokk xam nga moom sama diggante ak maître moom daanaka rek diggante nit ak doomu bàjjanam la walla diggante nit ak doomu tàntam la waxtu wu ne nu ngi ànd tabarkalla mooy sama avocat moo may lijjantil sama yépp nag ba nu nekkee ci alkande ja sax moom la woon waaw wax dëgg yàlla xaq walla la ba ñu nekkee ci alkande ji wallaay ndeysaan ñu sonn lool nekk ci alkande ja maa ngi dossier boo xam ni su ma ko publié woon àdduna tukki wallaay ndeysaan loolu kenn mësu koo gis waaye tabarkalla nii ngeen teewe sax tabarkalla rafet na parce que fii itam seen mbokk rekk fi nekk te itam président moo leen yebal président daf ma doon wax ni ma man ni ngay dundee jaaxal na wallaay ci sa kanam ma ni koy bii laa mën dunde bu jëkk daaw ma dunde nii waaye itam nag it toll ca def ko aayu waaye passé ko bàyyi ko it aayu waaye toll ca defuloo ko bàyyi ba mu passé nga yëng-yëng ni ma ni ko baaxul ma ni ko ndax dangay sonal sa bopp sonal nit ñi te ma ni ko loolu baaxul ma ni ko teyit koo xamul fa mu jaar boo bëggee wujjeeg moom di nga sonn waaw maa la ko wax moo tax tabarkalla waxtu wu nekk rek dama koy déranger di ko jugloo mu di ko nangu ndax noo bokk dex ga wax dëgg yàlla mu mel ni kon nag nu bàyyi leen ngeen daw ndax dafa am feneen fu ñu war a demati tabarkalla yal na yàlla barkeel yàlla sàmm leen sàmm nu sàmm njaboot yëpp tabarkalla loolu baax na di loolu dara ne ko ci li ci des moom tabarkalla dinañ leen ci may ay film du dëgg mu góob boobu moo baax tabarkalla kon nag ngeen daw seeti sunu bokk yi def ngeen lu rafet tabarkalla loolu baax na di barakallahu fiik yal na yàlla fay leen yiw ñetti nit ku ci nekk daf ma tudd prestige te bokkuñu continent kii Arabie Saoudite la conseiller roi bi wax ma ni ma wax ko ni ko bu mu précipité projet bi mukk
ndax kon dafay mel ni prestige rek la ciy but ma jàpp ci xam-xam bu day na ñey xam ni prestige lu mu dugg yàqu ko amul sax fenante parce que dafa amul njëriñ amul njëriñ mukk ndax nee ñu bukki benn yëkk dafa romb pénc ma mag ñépp fettasu ni askay bukki mer ni ndeke waa pénc mi dañ ma añaane ma suñu ma fettasul mukk daldi mer rekk dem fekk lawbe ba ni ko yettal ma béjjén lawbe ba yettal ko béjjén ni ko waaw loo koy doyee mu ni ko ci sama bopp laa koy def mu ni ko dana tiis de te mënuma ko man dangay seet keneen mu defal la ko mu ni ko ku ko fi war a man mu ni ko gis nga mbaar mële benn tëgg nga fa mën na ko danga koy fay rekk mu dem négocier ba ñu d'accord ak moom mu ni ko dana metti nag mu ni ko baax na moom kay naa am rekk bu mel ni bu nag yàlla tey mu dem ñu defaral ko gas ba dugal ko mu waaxu romb pénc ma mag ñépp daanu ci suuf di ko reetaan mu ni gis nga li ma leen waxoon dañu añaan ndeysaan naka la dem ba këram jabar ji jéppi ko doom yi jéppi ko di ko xool bu mujj rekk soxna si ni ko waaw doo añ mu ni ko tegal ma fii ba ma nelaw ba noppi mu ni ko déet balaa kenn nelaw dangay añ ba noppi di mu ni ko waa tegal ma foofu rekk ndeke booba ma nga ci yoonu àllaaxira naka la tëdd tuuti ni jabar ji waaw sa bopp mettiwul mu ne ka luy metti sama bopp man dafa ma luy metti sama bopp mu ne akon de ma itam sama bopp mettiwul dal di tëdd ni ma ngay nelaw tuuti foofu la jógee dee bu yàgg wante prestige dama ni ñetti continent ñoo ma ko jàngal loolu conseiller buur bi wax ak lu ma dégg sama benn wëllëre boo xam ni wëllëre Senghor la ku baax la xale yi xam nañu ko daf daan ñëw di nu seet si waxtu wu nekk li mag ñi daan def daf koy def buñ ko masaan toggal añ bu lekkee ba noppi foog mu dem ci buntu waañ wa wax leen ni vous m'avez nourri que Dieu vous nourrisse li mag ñi daan wax jaraw la ka xaw ma waaw moom daf ko daan def ndax doomu noble la moo tax ci noblesse française bi la bokk waaye Senghor doon diisoog moom ci affaireu barrage yi taxul mu sawar ca nag ma ne ko waaw lu tax sawaroo ci mu ni ma parce que projet prestige baaxul ci pays sous-développé mu ni ma gis nga barrage yi dana noppi te dana laajaat liñ ci dépensé ñetti yoon paysans yi soo koy mën a jariñoo te boobu lañ dul am nag li ñu daj soog a am lii buñ ko bëggee dajaat dootuñu ko mën du leen fi fekk sax te kon paysans yi duñ ko jariñoo ma boole ñaari prestige yu mu wax
prestige bu ñetteel bi ci benn diplomate américain laa ko dégg mu ni ma ñett daf ma jaaxal ci Sénégal bu jëkk bi moo di nitu diine yi fi nekk comportement bi ñu am moo comportement sénateur yi ci États-Unis benn la mu ni ma ndax sénateur yi liggéeyatuñu pour les États-Unis dañuy liggéey rek pour seen prestige mu ni ma loolu laa gis fii ci nitu diine yi ni ma baal ma nag ndax doomu daara nga waaw mu ni ma bi ci des ci Sénégal ma gis ci itam ni syndicalistes yi fexe nañu ba politiciens yi yilif leen mu ni ma kon nag dootuñu am ku leen protéger travailleurs yi dootuñu am ku leen protéger mu ni ma bi ko ñetteel mooy boroom kër yi ci kaw gi ñoo ëpp autorité boroom kër yi ci teeru yi ma ne ko parce que ñoo leen jur ma ne ko parce que ñoo leen jur ñi ci teeru bi ñëpp ñi ci kaw gee leen jur ça il faut le dire ma xam ni prestige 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 te benn baaxu loolu kenn mësu ko gis mu mel na lu mat a bàyyi xel la lépp lu dellu ci prestige jaru ko parce que amatul dangay nax sa bopp rek mais amatul waaw amatul